asalaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nanu mbégte nag tey ci li ñu mën a dellu si ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci njàng mi weesu gisoon nanu ni borom bi Yeesu waxe woon ak mbooloo ma ëmb njàngaleem ci léeb yu fees dell ak dëgg gu sax gi. waaye lu ëpp ci mbooloo ma jàppul woon li léebi Yeesu yi di tekki ndax seen xol yu dërkis. fonk ñu yëf ya ca kaw waaye yi ci suuf rekk lañu faale woon. li Yeesu nekk musalkatu bàkkaarkat yi taxul woon lu ëpp ci mbooloo ma topp ko. ndimbal li mu leen doon defal rekk a taxoon ñu ànd ak moom. tey ji nag dinanu dégg yeneen wax yu génne ci gémmiñu Yeesu te gis ni mu dëggale ay waxam ak yeneen firnde yu jóge ci yàlla. loolu moo waral sunu njàngum tey di tudd ñam wi joxe dundu gi. léegi nag nanu jëm kanam ci téere bu sell bi di linjilu Mark saar 6 mbind mi nee na. gannaaw loolu ndaw yi dajaloo ci wetu Yeesu. ci kaw loolu Yeesu ne leen nanu beddeeku dem ci béréb bu wet ngeen noppalu fa tuuti. waxoon na loolu ndaxte amoon na ñu bare ñu doon dem ak a dikk ba amuñu sax jotu lekk. noonu ñu dugg ci gaal dem ci béréb bu wet. bi ñuy dem nag am ñu leen gis xàmmee leen ñu daldi jóge ci dëkk yépp daw jiitu leen fa. bi Yeesu génnee gaal gi mu gis mbooloo mu rëy yërëm leen ndaxte dañoo mel ni xar yu amul sàmm. kon mu daldi leen jàngal lu bare. ca ngoon sa taalibe yi ñëw ci moom ne ko fii àllub neen la te léegi mu guddi yeewil mbooloo mi nag ñu dugg ci àll bi ak ci dëkk yi nu wër jënd lu ñu lekk. waaye Yeesu tontu leen ne yéen jox leen lu ñu lekk. ñu ne ko xanaa nu jënd lu tolloog peyug 7 weer ci mburu jox leen ko ñu lekk. Yeesu laaj leen ñaata mburu ngeen am dem leen seet. ñu dem seeti ne ko 5 mburu ak 2 jën. noonu Yeesu sant mbooloo mi ñu def ay géew toog ci ñax mu naat mi. ñu toog nag ay géewi 50. bi loolu amee Yeesu jël 5 mburu yi ak 2 jën yi xool ci kaw sant yàlla ba noppi mu damm mburu yi jox ko taalibe yi ngir ñu séddale ko mbooloo mi. 2 jën yi it mu séddale ko ñépp. noonu ñépp lekk ba suur. te it ñu dajale la desoon ca damiti mburu ya ak jën ya ñu nekk 10 pañe ak 2 yu fees dell. ñu lekkoon nag matoon na limu 5,000 góor. ci kaw loolu Yeesu sant ay taalibeem ñu dugg ci àll bi jàll ba Betsayda bi mu yeewi mbooloo mi. bi mu tàggatoog mbooloo mi ba noppi mu yéeg ca tund wa ñaan fa yàlla. noonu guddi jot fekk gaal gi nekk ci diggu dex gi te Yeesu rekk moo nekk ca tefes ga. booba mu gis taalibe yi sonn lool ci joow gaal gi ndax li leen ngelaw li soflo. ca njël nag mu jëm ci ñoom di dox ci kaw dex gi ba xaw leen a raw sax. bi ñu ko gisee nag muy dox ci kaw dex gi ñu foog ne njuuma la daldi yuuxu ndaxte ñépp gis ko te jommi ci. waaye mu wax ak ñoom ci saasi ne leen takk leen seen fit man la bu leen tiit. noonu mu fekk si leen ci gaal gi ngelaw li ne tekk. njàqare taalibe yi nag weesu dayo ndaxte seen xol dafa fat ba réere mbir kéemaan gi Yeesu defoon ci mburu yi. bi nga xamee ne jàll nañu ba egg ca diwaanu Senesaret ñu teer fa génn ca gaal ya. ca ëllëg sa mbooloo ma des ca geneen wàllu dex ga gis ne genn gaal rekk ga fa nekkoon dem na. xam nañu ne Yeesu bokku ko woon ak taalibe ya ndaxte ñoom rekk àndoon. bi mbooloo ma gisee ne Yeesu walla taalibe ya kenn nekkatu fa ñu dugg ca gaal yooyu dem seeti ko. bi ñu fekkee Yeesu ca geneen wàllu dex ga ñu ne ko kilifa gi kañ nga fi ñëw
Yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, firnde yi ngeen gis taxul ngeen may seet. Yéen a ngi may wër ndax mburu mi ngeen lekk ba suur. Bu leen liggéeyal ñam wu yàqu, li gën mooy ñam wuy sax ba abadan tey joxe dund gu dul jeex. ñam woowule doomu nit ki dina leen ko jox, ndaxte moom la Yàlla baay bi tànn mu nekk ndawam. nanu taxaw fii tuuti. lu taxoon Yeesu wax mbooloo ma ne bu leen liggéeyal ñam wu yàqu? ndax loolu dafay tekki ni warunu liggéey ngir am lu ñu lekk? déedéet, tekkiwul loolu. ndaxte kàddug Yàlla nee na itam ku liggéeyul du lekk. lu tax kon Yeesu ne bu leen liggéeyal ñam wuy yàqu? li Yeesu doon wax mooy lii: kuy liggéeyal sa biir rekk tey wut yëfi àddina kese, dinga mujj ñàkk lépp, ndaxte sa yaram dina yàqu te dellu di pënd. waaye am na lu nekk ci sa yaram lu dul yàqu mukk, mooy sa ruu. ruuwu nit dafay sax ba faaw ci jataayu Yàlla mbaa ci safara su dul fay mukk. looloo taxoon Yeesu ne bu leen liggéeyal ñam wuy yàqu, li gën mooy ñam wuy sax abadan tey joxe dund gu dul jeex. noonu la Yeesu arto woon mbooloo ma ngir ñu bañ a fonk ñam wuy yàqu rekk, waaye ngir ñu fonk itam kàddug Yàlla gi dul wey mukk, ndaxte mbind mi nee na nit du dunde mburu rekk, waaye itam gépp kàddu gu génne ci gémmiñug Yàlla. moom la Yeesu wax. waaye ndeysaan, lu ëpp ci nit ña wër Yeesu faale wuñu kàddug Yàlla te gëmuñu ki Yàlla yónni. feesal seeni kol ak aw ñam moo leen gënaloon feesal seeni xol dëgg ki leen mën a musal ci àtteb Yàlla. looloo taxoon Yeesu ne leen bu leen liggéeyal ñam wuy yàqu, li gën mooy ñam wuy sax abadan tey joxe dund gu dul jeex gi. noonu ñu laaj ko ne, lu nu war a liggéey ngir matal jëf yi neex Yàlla? Yeesu tontu leen ne, jëf ji neex Yàlla moo di gëm ki mu yónni. ndax dégg ngeen tontu bi Yeesu? naka la doom aadama mi sosoo ci bàkkaar mën a neexe Yàlla? ndax mën nanu liggéey ngir matal jëf yi neex Yàlla? ndax mën nanu musal sunu bopp ci dooley seytaane ak bàkkaar? ndax mën nanu dem ba am xol bu sell te mat sëkk ni ko Yàlla bëgge? mukk. lu bant yàgg-yàgg ci ndox du tax mu soppaliku mukk jasik. kon nag naka la doom aadama mën a neexe Yàlla? lan la borom bi Yeesu wax ci loolu? mu ne jëf ji neex Yàlla moo di gëm ki mu yónni. lenn rekk mooy li nit mën a def ngir neex Yàlla, moo di gëm ramukat bu sell bi mu yónni. waaye gis nanu ne lu ëpp ci mbooloo ma gëmuñu woon ne Yeesu mooy musalkat bi Yàlla yónni. loolu moo taxoon ñu ne ko, ban firnde nga nu mën a won ngir nu gëm la? ban liggéey nga nara def? sunuy maam dunde nañu mànn ca màndiŋ ma, ndaxte mbind mi nee na, jox naa leen ñu lekk ñam wu wàcce ca asamaan. Yeesu waxaat ne, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, du Musa moo leen jox ñam woowu wàcce ca asamaan, sama baay ci boppam moo leen di jox ñam wu wóor wi wàcce ca asamaan. ndaxte ñam wi Yàlla di joxe mooy ñam wi wàcce ci asamaan tey jox àddina si dundu gi. ñu ne ko nag, sang bi, kon deenu faral di jox ci ñam woowu? Yeesu tontu leen ne, man maay ñam wi joxe dundu gi. ku ñëw ci man doo xiif mukk, te ku ma gëm doo mar. ci wax yooyu nag Yeesoo ngi doon wax ne, ni Yàlla wàcceele ca asamaan bani Israel aw ñam diirub 40 at ngir ñu bañ a dee ci màndiŋ ma, noonu la Yàlla wàcceele doomi aadama yépp ñam wi joxe dund gu dul jeex gi, ngir ngeen bañ a sànku ci seen biir bàkkaar. ana ñam woowuy joxe dund gu dul jeex googu nag? ndax am na ñam ci àddina woo xam ne soo ko lekkee dinga mën a dund ci jataayu Yàlla ba faaw? déedéet, loolu amul. lan nag mooy ñam wi joxe dund gu dul jeex gi? lan la borom bi Yeesu wax ci loolu? nanu ko dégluwaat. Yeesu nee na, man maay ñam wi joxe dund gi. ku ñëw ci man doo xiif mukk, te ku ma gëm doo mar. waaye wax naa leen ko ba noppi,
gis ngeen ma te taxul ngeen gëm. képp ku ma yàlla baay bi jox dina ñëw ci man te duma dàq mukk ki may fekk si. ndaxte lii mooy bëggu-bëggu baay bi, képp ku gis doom ji te gëm ko am dund gu dul jeex, te bés bu mujj ba dinaa ko dekkal. ci kaw loolu yawut ya tàmbalee ñurumtu Yeesu ndaxte dafa ne maay ñam wi wàcce ca asamaan. ñu naan, ndax kii du Yeesu doomu Yuusufa? xam nanu ndeyam ak baayam, kon nag lu tax léegi mu naan mu ngi jóge ci asamaan? Yeesu ne leen, bàyyi leen seen ñurumtu bi. ku déglu te nangu waxi yàlla baay bi dina ñëw ci man. tekkiwul ne kenn mës na gis baay bi, ki jóge ci yàlla dong nga ko gis. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku gëm am nga dund gu dul jeex. maay ñam wi joxe dund gi. seeni maam lekk nañu mànn ma ca mànding ma teewul dee nañu. waaye ñam wi jóge asamaan ku ko lekk doo dee. man maay ñam wi dund te wàcce asamaan. ku lekk ci ñam wi dinga dund ba faaw. bi ñu dégloo Yeesu ba noppi, taalibeem yu bari nee nañu, njàngale mii de jafe na, kan moo ko mën a déglu? Yeesu gis ne taalibeem yaa ngi ñurumtu loolu, mu ne leen, ndax li ma leen wax daleen a jaaxal? lan mooy am nag su fekkee gis ngeen doomu nit ki dellu yéeg fa mu jëkkoon a nekk? xelu yàlla mi mooy joxe dund gi, ñam wi jëriñul dara. kàddu yi ma leen wax ci xelum yàlla lañu jóge te ñooy joxe dund gi. waaye am na ci seen biir ñu ko gëmul, ndaxte Yeesu xamoon na ca njaalbeen ga ñan ñoo ko waroon a gëmadi ak kan moo ko waroon a wor. ci loolu taalibe yu bare dëpp bañatee ànd ak moom. Yeesu daldi wax ak fukki taalibe yi ak ñaar ne leen, mbaa bëgguleen a dem yéen itam? Simon Peer na ko, borom bi, ci kan lanuy dem? yaa yor kàddu yi joxe dund gu dul jeex gi. léegi nun gëm nanu te xam nanu ne yaa di aji sell ji jóge ci yàlla. amin. noonu gis nanu ni ñu bare dëppe bañatee ànd ak Yeesu ndax njàngale mu jafe mi. waaye ci biir ñi toppoon Yeesu amoon na ci ñoo xam ne mënuñu ko woon a bàyyi, ndaxte wóoroon na leen ne ci dëgg-dëgg Yeesu mooy almasi bi, di aji sell ji jóge ci yàlla, di ñam wi joxe dund gu dul jeex gi. noonu la, gannaaw ba nga xamee kan mooy Yeesu ci dëgg-dëgg ak ni mu mel, doo mënate doyloo beneen boroom mukk. Yeesu moom kenn mooy ñam wi joxe dund gi, te naka noonu moom kenn mën a doy xolu ki xiif te mar xam-xamu yoonu mucc ak diggante bu jegeek yàlla. yow miy déglu tey, ndax xiif nga te mar dund gu dul jeex? ndax bëgg nga am kóolute fa kanam yàlla fii ci àddina ak ca alaxira? kon nga def sa xel ci woote bu rëy bi bàyyi ko ci gémmiñu Yeesu borom bi, mu ne, ñëw leen ci man yéen ñépp ñi sonn te diis, dinaa leen may noflaay. man maay ñam wi joxe dund gi. ku ñëw ci man doo xiif mukk, te ku ma gëm doo mar. amin. mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi. ci émission bi ñëw, bu neexee yàlla, dinanu jëm kanam ci linjiil ba dégg ni féewaloo amee ci biir mbooloo ma ndax Yeesu. su fekkee ne am ngeen lu ngeen bëgg a laaj ci li ñu jàng tey, na ngeen nu bind ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li borom bi Yeesu wax moom ci boppam bi mu naan, man maay ñam wi joxe dund gi, ku ñëw ci man doo xiif mukk.